Thank you.
Passou! Aí já são por sagari de fundum. E batundam do Ipuale Zeki. E cantela sabor Gainapo. Hassan Jindi Sara. Vai, Hassan Jindi Sara, Dana Gainapo. Jindi Sara, Dana Gainapo. Abu Asefu Osjambar. Ajay Samur Sangare di Fundjum. Karam Banyik Faisal Jaj. Ganjen Asben the Boy. Paul Mante Danago Bizida Malamine Garam Banyik Faisal Tian ño nek combat bi ci ginaaw ci ginaaw ginaaw Abu Azef Danda wo Jambar Abu Azef Danda wo Jambar Cheikh Jan Danda Garam Banyik Fay arbitre le mo Cheikh Jan Danda Garam Banyik Fay
برنا يا ابويا ما دغاوي ويا حسن جني سارة سيدي سمبن جني سارة سيدي سمبن علي مودا مالك موفقا ويفا ناكنور تروك يا ابويا ما دغاوي نيوا سيدي سمبن دانا دغو سيدي سمبن دانا جيني سارة لم نقدر سيني سمبن دانا جيني سارة عايشة دوزيام كارد فينال بي بوتي اوردي اك بن كاين بانا كانيور تاروك يا يا بويا مارغا وجوا يا سان مالخما كان كولر ابرا لا دافا د جيني سارا واو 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 مدوكا سكال جامع فولمانت بلغي جرى امغول Thank you.
أما دوكس كم جنب فولمات أم نالكي تابي جه فافي برنة بدرخاء Thank you.
aicha digante mamadou gaskel jambe polmant balegi dara amagul dayko mbane de man tega mege ko Arbitral.
Ababundaw, drapeau Maïssar. Aïssa, première demi-finale pour Alour. Diganté Ngansen, Bundjaga Niaou. Ak Serigne Diagne, Bundjahaou. Ngansen, mo fété Chamagne. Serigne Diagne, fété Ndeydior. Ñom ñaar ñep, ay ngembulu ñun la ngembo. 2024 12 August 2024 animation banak mo ngi nek mbayang lum ak Ousmane Ngom fofu ci cicatrou ci veille corps bi net le 9 lay jeex waaw ba legui le 10 nak bari production ñew fi ci arène adresse ma moy dimanche bi di ñew tegal na bari 2 500 fi ci a fi ci kokoy bari production 2 500 la bari production tegal bari ah décoré nak ki nga xamné moy Boubou Diop ak Malik Mom arbitre animation palo mbayang lum mu don na dimanche bi ñew malik ñewal ci annonce bu mag bi voilà merci merci au fogolé merci mbayam merci mama jox production tara ko la ina amateur ke mais ke terrain kalgi abo da koy le 6 juillet fa le 7 juillet jox kanté kanté gamen propo Ousmane Sonko 11 millions 11 millions 11 millions non non buñu ko la Allez, 11 millions. Mois de juillet. Oh, 11 millions français. Serjan jël na avertissement. Go!
bëré nañ bëré waat bëré nañ ñoo jor bol man ta tan ko ñu bëré waat jof yor bol man ta danat ko c'est la troisième fois ñuy bëré waat ndeysan fi lay xawé ci téré gal gi digënta ngeen seen bu jaga ñew ak bol man ta bu patit got ziaré wa 100% garin fur djom ak képp ko xamna ya ngi sétal lamb à travers la scène garin tv diganté paul mante ak ngagn sen bu jaga ñaw ay ta ngagn sen dal na paul mante ngagn sen dal na paul mante ngagn sen dal na paul mante.